ci wan nu ñuy créer site web. Donc site web boo gisee mooy tout ce qui est sur internet en général site web moom mooy tax ngeen mën ko gis. Donc muy site d'information wala site pour jaay commerce wala site pour ay ça dépend forum du mu demee site web wala blog yooyu yëpp tey maintenant léegi mën nga ko def te du laaj nga am yenn connaissance poussée ci informatique tutoriel bi nag dañuy utiliser benn application benn CMS bu ñuy wax WordPress c'est libre et gratuit boo xoolee nii système de gestion de contenu libre gratuit mooy doo ci fay dara. libre mooy mën nga ko manipuler nu la neexee du ko configurer defar li nga bëgg donc loolu mooy loolu maintenant avant ñuy commencer ma leen di ñaan ngeen abonné ñi abonné gul ci chaîne bi pour bu maanaam ngeen mën a jot suñu yeneen tutoriel yi ànd ak yéen ci seen jàng informatique ci sa làkk wolof nga mën koo gën a mën a comprendre ndax en général langue bi day nekk barrière pour ñu bëree bëri pour ñu mën a comprendre alors que langue yëpp sa val langue yëpp ñoo yem communication rek lay jariñ du leneen amul anglais amul français amul arabe amul dara langue la voilà moo pël beeg séeréer bi yëpp maintenant moo tax ñuy def tutoriel ci langue maintenant WordPress sa ngi nii donc léegi bu ñu démarrer WordPress faaw ñu am benn base de données ndax site web bu normal ci internet bi boo gis rek base de données donc internet c'est base de données d'abord base de données ci ay serveur lañ koy def mooy tax boo mënee duggee ci benn site ngay mën a configurer cliquer di dem fu la neex ak yooyu de manière très dynamique loolu base de données moo koy def donc ñun base de données bi ñu utiliser nag pour defar ci suñu web bi mooy WAMP serveur mooy bi nii mais am na yeneen base de données yu am donc mën ngeen utiliser Easy PHP comme neex mën ngeen utiliser par exemple XAMPP wala yeneen ak yeneen daal base de données yi bari nañ mais ñun de préférence WAMP la ñu utiliser mais fii tamit laajul ay notion ci base de données parce que base de données bi dañuy permettre rek site bi ñu mën cee mais duñ dugg ci partie technique base de données bi nañ ko installé rek la ñuy gis ak nuñ ciy créer base de données de manière très simple WordPress moo nekk nii version 6 n'est-ce pas voilà donc pour nga télécharger WordPress d'abord ma leen fi ngeen ko télécharger da ngay dem ci Google nga tapé fii WordPress boo tapé WordPress dana la envoyé lien donc premier lien bi en général .org bi bii nii mooy dugg WordPress nga dugg fa soo ko ubbee mu indil la ci par exemple site bi gis nga lii mooy site web WordPress on va la voir peut-être day benn yeneen kii tey bu gën ci gën a yaatu ñu fiy télécharger ay extensions yi tamit nga télécharger WordPress version 6.1 après nga ñëw télécharger tamit WAMP da ngay tremper tamit même chose ci Google WAMP serveur soo ko tapé mu envoyé le premier lien nga dugg ci lien ba dina WAMP tamit da ngay gis fii WAMP 64 bits ak WAMP pour 32 bits donc WAMP base de données la da nga mën a jël base de données pour gën a démarrer WAMP serveur gis nga mi ngi nii plateforme de développement web sous Windows donc c'est pour développement web sous Windows pour des applications web dynamiques donc pour application mën a dynamique normal il faut nga am base de données donc base de données bi ñu utiliser mooy WAMP serveur comme serveur voilà maintenant léegi suñ fekkee am nañ suñ ñaari application yooyu man téléchargé naa leen ba pare man ngeen gis nii léegi da ngay ñëw nga installé WAMP bi d'abord WAMP bi parce que WAMP bi comme base de données moom mooy njëkk installé ba créé sa base de données ba pare doo ko ñëw ci WordPress donc gis nga WordPress moom ay fichier la dañ koy sotti ci biir rek racine bi donc ñu installé WAMP ba pare bon installation bi compliqué wul da ngay bës def suivant ba pare donc moo tax installé naa ko pare ndax amul lenn luñ koy configurer lu simple la boo installé ba pare fii ngay gis léegi da ngay gis WAMP mu ñëw fii boo ko démarré gis nga mi ngi nii donc nga démarré ko donc dañ koy gis ci bureau bi pardon léegi WAMP mi ngi nii nga def double clic démarré nga ñëw gis nii WAMP voilà WAMP boo ko gisee nii mu vert xamal ne normal na maintenant pour nga démarrer WAMP da ngay def cliquer fii boo cliquer nga def localhost PHP myadmin nga dem PHP myadmin fii pour démarrer local wala tamit bu neexee nga ñëw ci lien fii nekk tàppe fi loolu lien boobu noonu directement nga tàppal ko sa bopp nga ñëw tàppe localhost nii donc localhost def PHP myadmin voilà mu ñëw nga dugg affiché base de données bi léegi il faut nga connecté créer base de données maintenant ni ñuy créer base de données lu simple la ñu suivre ñu tuuti bu leen fàtte abonné nag da leen abonné waaw di leen abonné bu baax a baax di leen abonné pour encourager ñu ci li ñuy def parce que dañuy partager connaissance ak yéen de manière gratuite voilà gis nga fii base de données bi boo ñëwee da lay laaj langue bi ban langue nga bëgg a def boo cliquer fii nga changé mais mën nga bàyyi français n'est-ce pas day ñëw boo defee nii cliquer
connexion bi biñ koy créer laaju benn yoon mot de passe donc fii duñ fi def benn mot de passe dañ koy bàyyi noonu n'est-ce pas France duñ route la ñuy bàyyi noonu fii mot de passe duñ dugal mot de passe choix du serveur ñu jël serveur MySQL y a d'autres serveurs mais ñun MySQL bi la ñuy jël def connexion. maintenant su ñëwee fii nag maintenant léegi fii bu ñu cliquer defee cliquer valider boo valider moo ni la fii nga créer sa base de données donc fii ngay cliquer créer base de données donc voilà nom de la base de données n'est-ce pas nga def fii nom base de données nga def BD par exemple BD base de données bon mën naa def majuscule minuscule y a pas de problème ah BD nosukaay no BD nosukaay donc BD nosukaay base de données laay defar pour nosukaay si def nosukaay donc BD nosukaay laa ko tudde nosukaay ma def créer donc fii ici aussi UTF-8 laa ngay def créer donc laa cliquer def créer donc gis nga donc fii no base de données rek ngay créer donc voilà BD nosukaay est là créer na ko léegi pare nañ fii n'est-ce pas mën nañoo dem léegi ci WordPress bi maintenant bu ñëwee ci WordPress ici dañuy extraire fichier bi n'est-ce pas dañ ki def clic droit ici extraire fichier WordPress bi donc voilà fichier bi nga extraire ko léegi dañ koy extraire ci www.wamp donc là on l'a extrait ici donc extraire bi ni ngay def extraire les fichiers donc soit nañ ko extraire fii après copier ko mais mën nañ ko extraire directement place bi mu war a dem place bi mu war a dem mooy ci racine disque bi ca installation WAMP ba fañ installé WAMP foofu lañ ko yóbbu mooy sur base de données bi WordPress dañ ko extraire fi ñu installé WAMP donc mën nañu extraire ici n'est-ce pas extraire les fichiers tout court comme ça ñu parcourir fi mu war a dem ñu jeex ko ba yegg foofu bàyyi mu dugul foofu donc ndànk lañ koy defee donc là extraire donc ñu dem disque C voilà disque C ci disque C ñu seet fa WAMP mi ngi nii ci WAMP bi ñu dérouler WAMP bi yóbbu ko ci 3W mi ngi nii version bi tamit bu leen jaaxal après dana leen doon beneen version bu gën a simple tamit ci biir WAMP bi nekk fii nag lay nekk donc après bu ñu ñëwee ci 3W fii lañ koy def ok mu dugg n'est-ce pas léegi moom mi ngi daw des suñu neexee aussi mën nañ ko extraire fii ba pare mais fii chemin bi entre temps mën naa leen ko ubbil wan leen fi ñu koy dugal donc fii la da ngay dem disque C waaye dem WAMP mi ngi nii dem 3W mi ngi nii nga daal koy fii lay ñëw donc WordPress mi ngi nii mu koy extraire n'est-ce pas mi ngi noonu WordPress donc suñu neexoon dañ koy extraire fari ñëw copier ko fi donc fii ngay copier fichier bi donc bu la nee ngay extraire ko pare dem copier ko donc bu paree nga ñëw copier indi fii soo neex aussi nga def ko benn yoon directement donc mi ngi dem nii après noonu lay defee ba jeex tàkk n'est-ce pas voilà maintenant une fois copier WordPress bi mat ni ba ñëw gis nga WordPress bi mi ngi nii donc fichier bi dossier bi bu ñu neexee renommer fichier bi tuddee ko lu ñu neex comme suñu PD notifié donc mën naa renommer fichier bi renommer fii donc renommer ko tuddee ko voilà nosukaay site nosukaay donc site par exemple site nosukaay donc dossier bi mën ngaa tuddee ne balaa ma tuddee ko seulement nosukaay voilà nosukaay wala Sonko noo bi moom amul solo n'est-ce pas donc voilà donc suñ paree foofu nag léegi nag si la ñuy lancer WordPress bi si site bi fii nii donc lancer toujours donc mën nañ koo lancer par là demaat fii def comme ça n'est-ce pas boo ñëwee fii def localhost après nga lancer ou bien ma tàppe directement fii nii même chose donc ñu démarrer installation locale ba kii site web bi donc nga démarrer ak nom site nom fichier bi nga créé ci 3W donc c'est localhost nosukaay donc nosukaay donc c'est ça mooy fichier bi ñu créé woon ci biir 3W bi toujours localhost nosukaay bi donc mooy lay lancer pour installation fichier bi donc là bu ñuy fàttali ñi les éléments à retenir mooy nom base de données bi da nga koy retenir identifiant mot de passe base de données bi hot bi préfixe yi ngay retenir mot de passe nom de base de données bi il faut nga retenir donc éléments yi ngay retenir ba pare doo ko def si c'est fait nga def c'est parti
maintenant soo ñëwee fii WordPress nom de la base donnée ñun base donnée bi ñu ngi ko tuddee BD nosukaay BD nosukaay laa ko tuddee mooy bii BD nosukaay nii laa ko tuddee woon bi ma créé mooy ci base donnée mooy moo nekk nii base donnée bi gis nga BD nosukaay n'est-ce pas identifiant identifiant bi mooy route base donnée bi identifiant route la n'est-ce pas mot de passe base donnée amu ko donc fii pour ñu connecter ak base donnée bi la donc base bi ñu koy créé defuñu woon mot de passe dañoo ñëw rek def route dugg donc route ngay def mot de passe def envoyé donc su normal lii ngay am mais bu normalul da lay defal erreur soo gisee li nga xam ne connexion bi am na c'est parfait donc nga def lancer l'installation après mu daal di commencer installation donc fii nag mu ñëw ci site bi bienvenue site bi donc titre site bi donc site comme site BD nosukaay la mën naa def nosukaay digital par exemple nosukaay digital donc site mais lii après mën nañ ko modifier après installation donc c'est pas identifiant donc mën naa cee def lu ma neex mën naa def identifiant nosukaay identifiant moom li lay bu ngay tàppe booy dugal sa mot comme ça identifiant rek normal mot de passe donc ici ma def benn mot de passe bu compliqué mais bon dañuy def test mën naa def benn mot de passe bu simple passer 1 2 3 tout court n'est-ce pas passer 1 2 3 donc ici confirmer le mot de passe ma confirmer ko n'est-ce pas donc mot de passe bu simple la voilà mais mot de passe bi en général da ngay def mot de passe bu difficile dégg ngeen mot de passe bu difficile ngeen def c'est très important et adresse email mën naa ci def sama adresse email si ma neexee foofu noonu pour foofu la lay envoyer site après ma cliquer ci installer WordPress pour terminer cliquer ci installer WordPress voilà donc nii lii rek la simple na jafewul après là c'est parti donc site bi c'est terminé maintenant donc li ci des mooy quelques réglages après mu démarrer donc voilà quel succès voilà. Ici, c'est fini. WordPress est installé, mais de l'emprunter. Identifiant nosukaay, le mot de passe que vous avez choisi. Se connecter, vous devez cliquer se connecter, n'est-ce pas? Après, vous allez ça identifiant avec ce mot de passe. Donc, identifiant, je vais mot de passe. Donc là, je vais faire identifiant nosukaay. Non, identifiant nosukaay, nosukaay. Mot de passe, j'ai mis passer. 1, 2, 3. Donc, mot de passe simple. Hein? Donc, je peux faire visionner. Souvenir de moi. OK. Voilà. Donc, une fois que tu as ce mot de passe avec ce login, donc, tu as aussi tableau de bord. Si tu as fait cette configuration, ceci commence à créer une page, créer un article, faire ce menu, faire un contenu très riche. Il y a un blog, personnaliser l'ensemble de votre site avec les thèmes basés sur le blog, modifier l'apparence de votre site avec les styles globaux. Donc, yëpp yow mën a def la ci biir site web bi donc laajul benn comme tu connais donc kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen tutoriel wan leen ni ñuy configurer yenn création yeeg yooyu noonu kon bu leen fàtte tamit abonnement yi di leen abonné di ñuy topp ñu ngi leen di jaar bu baax jërë ngeen jëf